Je suis Baye Malik. Tol bi nga xamni mom la fi Baye Malik am bi mu nekké fi ci dëkk bi kenn xamuko fi ya ko dagal tol bi ba paré bolé ko ak wa dëkk bi ba tay mu nekk fi chef de village ba ci domum ji di sambalawbe keuyit yi nga xamni am nako ba mu dugg ci école ba tay mu dem ci daara ju mag ja nekk ci Dakar keuyit yoy yow ya ko wutal baye ma man mi di sa dom ma ne ci tol yi mom mu ne ci daara yu mag ya di jang wa kon kay papa Baye Malik buul ba tiko ni dalay jox xar ni la xar mi malako jox pour nga tabaske ko ak teranga jing ko defal yeb papa lol kay la neeku ci won nga ko meuna jël nak ñu tabaske ko ndax xam nga ni fune ni jamono neeku ci yow wa samba oui xamna ni nak dajé bi tay mom dina la jaaxal trop non c'est pas méchant man koy jéggal bu baax non y a pas de problème dafa fekk ni dama tok waxtaan ak sama xel bu baax baax ok té bima xolé xamna ni bëgg nga ma yërem nga ma ba dal fim toll ni mom xamna ni damay nangu li nga wax rek parce que instant bi dara soté wu ci tabaski gaay nga jup ci bëgg na solo bëgg melni sama morom té moy lool dal yalla xam tay xol na ba xol may xamna ni bëgg nga ma tay di yërem nga ma ba tax ma dal li nga waxon dama ko fasiyene nangu ndax nak tabaski ba nga jup ci té xam nga rek bëgg na melni sama morom amaguma dara dal di solo du dara bon soulagement voilà mais je suis ben suggestion bu ndaw au fait dang ma accepter parce que dang ma beug tu m'aimes bien que dang ma accepter parce que tabaski bi mo approcher dede wayo la mo tax nga xalat lol voilà dama deg rek nga la yow sa xel ñaaw na di xana dafa tomber rek non non xam nga ñun rew tax luñ joggé vaut bien les choses ñu tek ko ci axe quoi voilà donc mais pour ça il y a pas de problème de toute façon dina la gérer lepp mago li nga wax lepp deug la té malako netil malako wax waye yow rek la ko netel ak sa yaay mi ci kër ci waye nak kiñ ko sékkal bo do gor kiñ ko sékkal du gor parce que lepp lu mu defal nit ci aduna dina génn ci penc mi wax ko yuux ko ñepp yek ko ni latir mako defal li latir mako defal le latir mako defal le te man ci sutura dong lay dox lolu li nga wax ni lu mako mësa def ndax te woyuy lay xalat suba wa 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 papa ki mako sekkal sama naw le la te xamna ko bu baax lepp lu mako defal ci aduna ne ciu mako moko mom ndax ñu lan ande te nit du ko deg ci aduna waye mom nak ma mom do yo bokul waye nak papa wax deug yalla Baye Malik bi mu ñëw ba fekk ma ci tol bi daf ni ma suma sañon ngeen waxtaan ak sa papa nga waxtaan ak sa yaay yaak sa yaay yep ngeen waxtaan ak mom ñu ñëw jël xar mi ndax ma ko jox ci xol bu sedd guuy xamna ni nak suma ko ko waxe day bañ waye yeen bo len ci waxtaan ak mom ngeen ñaan ko dina ñëw ngeen jël ko papa ñu bëggoon ñun ñi nga xamne ñun sey sa njabot te sañ la ñaan loolu nga def ko ngir sa njabot rek ñun ñoo la ko ñaan dina la jox yéré dal argent de poche so bëggé sax dina la jëndal xaar
Non, je ne badine pas. Lolo, je suis là, je suis là. Parce que très sincèrement, ce jour-là, c'est un jour sacré. Parce que li dama ko yag rêvé que mo goor xamone nani Barcelone rek lay football man may Real de Madrid lolou leer na nani legui xar nak day wessu tabaski comme niko mag ni waxe su beugé day wessu boté bu beugé mat tabaski voilà non la démé voilà donc dama bëggo ñu def ben balade de champ waaw dugg ci allée bi inaugurer suñu relation tay. Ah oui, parce que aussi ñun amnañ une place de l'indépendance, amnañ une place de souvenir et tout ça, mais au village amnañ ñu suñu champ. Voilà, ma bëgg ñu def bra dessous doxantu ma xola waxal le projet yi ci ma nekké tout ça. Yow da xolal fo ma diri fune dama lay top. Yow bo ma satché bëgg na fo ma bo diri ma sax bu la nexé ci bir all bi. Ma satché ko wala bu diri ko. Bay ba bol ko sa ba go oh mais voilà fi am fi ni mi ndax ñu am sak ñu am xar bu ñu tabaské ndax ñun man nañ war nañ la ñaan tamit nga may mak sama yaay lool rek la ñaan bago gatt nga ba mënu ma la buruxlu gis nga sa yaay ñol na lool ba mënu ma ko sut li ngeen ma wax moy tax tay man leen waaw ndax ñewante leen sa yaay ñew lu ci man ma gant ko ma goor yow goor deug nga yow nit ku bax nga sama dom nga de deug la waye ku bax nga kuma jappale nga ci atuna yow dong ya tax may def ya sa yaay li nga wax dina ko def ngir yeen jerejeuf ngir njabot jerejeuf papa waaw ndax tabaski nak day lu toy war waye dal mi ngi nonu seug na dal sen kaw waaw leen neex def leen ma dina dem seug laj xar ma indi ko ci kër gi jerejeuf papa waaw jerejeuf papa jerejeuf jerejeuf ma goor jerejeuf papa ñu sant yalla bu baax jerejeuf aduna ngi ni Comment tu vas? Papa, ça va? Papa, Mago, attends. Qu'est-ce que tu fais, Béfni? Harmi, on me l'a yobu, Kerge. Pardon? Attends, Mago. Loa? Harmi, on me l'a djelsi. Le moko yobu, sous le cœur. Bi. Mago? Oui. Mago, y'a la yoha. Y'a une harmi, madame. Mago, laisse le mouton. Ouais, Yo toi, moi j'ai acheté mon mouton pour mon père et ma mère. Nga andal sa papa nga len ko ñu jël xarmi sama xar ngeen di jël ouais qui je l'ai acheté très cher qui c'est pas un mouton de village wadé c'est un mouton de verger je l'ai acheté dans une verger tu as acheté le mouton eh papa attends arrêtez violation de domicile ngeen di yo sa bangé ñu ñu jobu wayo jobu xamni la dafa ni da rek la dayo sambalo be wayo mais yaay ma goor and ak papa wa may xonto xarmi wa mu ñew mu lako tekki xarmi muy dindi malako bayil xarmi papa ji bëgg tekki xarmi malako lan mo tax mu ne xam daf ko yob kër ga xarmi je l'ai acheté très cher c'est pas un mouton de villageois mako jënd suma ben xarit mamako jaay adama ndjay chéri mama babu momako jaay très cher 300 000 la ko jëndé bo la bëggé xaar da ngeen koy dem outil ki sama xaru papa la sama xaru yaay ah waaw ci dara honte papa do wax ni deglu mo wax la ben wi man duma sam moro d'accord yow sa bay la ci sé ndaxaru ge nga né féké da nga dof wala ay jiné ñolo japp ma la fa yobbu sa nday ji taxaw xamna li mako wax bu baax li nak waxi mag na do fa xalé d'accord ki sa bay moma né ma ñew jël ci ko tabaské ko yobbu sama kër
Merci. Avec tout le respect que je vous dois, demande nga waxat sama papa que ni sa dom sambalawbe néna mënu len jox xarmé parce que sama papa momul xarmé xarmé man mako mom mako. Oh! Bu baax la jikko ju nek ci yow rek mo nek ci mom mu ngi may defal lu neex ma sha Allah lolou la bëgg yob adina firdaus ni contact aw ma togaay waaw sha way wol mako mu ñew ndax dafa am fu ñu wara and ni ah ah la ti dem na sa kër and ak ma goor du ya go xon mu dem jëli xarma kër ga wax nga dalu police finti fantani la koy baba di cioy ba mu juddo sama ndey batay ni la koy lamba cioy fan la dem sa kër sama kër duma len ko jox tay duma len ko jox euleuk wayo yow yaay ton sam papa parce que sa papa mo waxe ak man ni mais di yow ya koy tontu yow wala ga regle yow yow ma ko le très bien degluma fi yow yow lan ngay wax han te yeen de ngeen oser sax yeen fek khar mu taxé ngeen ñew na da ngeen koy tek yobbu ko ah d'accord sa xarit mo ne la nga tek khar mom mo ne khar mi ñaata mom bu la joxe khar mi ban khar lay tabaske xam nga luma len di yegal so leen bëgge xar mu ngeen tabaske da ngeen koy dem jënti xar kenn duko maye kenn duko saraxé te kenn duko for man sama yaay sama momo yow dibor yow la man mi la mama do xar dibor wi xoyaan doomu ndey xoyaan yaay wax li tay xoyaan nak koddo faato ci yam gi nga ci tabaske lañu nekk ni mu metté ci yeen non la metté ci ñun yeen li ba jamm la yeen lan mo leen dal ci tan dibor la way tan dibor la sambalo bi mënuma bay may nga régler et puis vous sortez yow ñun nga dal sorté da ngay ni genn waaw ndax amu len lo len fi def te dañu gaawu mer nak degluma ah way len nak xari ñun teggu ñu len ko xarmi du fi joggé xarmi du fi joggé tay du fi joggé suba xoyal la baye kër ga waaw bamay genn neena ma suma démé ci dibor mané ko xarmi lay gërsi xoyal waaw bo démé waaw né ko dibor neena so bëggé xar dang koy dem wuti c'est terminé nak sorté neena hein nga fatale ko demb lo gis ma gor lo gis ci demb bay gisul demb dara bu sorté yow di nga xamni mak yow eh xolal sama papa ngay wax ak ton bi hors de ma vie dina ko defal tek yow bamou saf eh violation de monsieur ngay def yow tu ma di nga xamni très bien xamni ño bokku deuk man fi la la musa nok toujours am lay nok man man ngay waxal yow lay waxal yow oh mouton ça s'achète dañu bax li ma wax degul dara teguñu dara père yen ay affaireu fatali ko rek ay souvenir des mauvais souvenirs ko dimili yoratul lum la waxona lum la jappelé won lum la dimili won c'est qu'est-ce qu'il m'a dit le vieux là bran ma sa baye bon rom ko diko nuy ma am sa baye nga waré jangi sa baye mo jogé fi daw ñaan ko xais mu joxoko man madame jang mama est-ce que ça c'est vrai bon j'ai oublié de demander ça si automatique bi ki waxé ba légui waxon ya quelque chose il y a quelque chose ni insisté ni il y a quelque chose man sama juba top balance il y a ma mouton qui est là prend le repas je donne le mouton et tu manges keur gi mom doot ma fi sori mom ni lay def 5 sur 5 mom man sama yaay la no tax riposte wul ci deuxième question do deug juyo de sa keur la joge ni ma joge sama nga joge fa sa keur ma joge sa keur nga joge sama keur yow ah hadi sama keur nga joge yow ya bon yow kan nga me bolal dibor nga ma bolal dibor suma setul won dara tay billahi suma setul won dara ki la na jël xarma waaw sa dom ji samba lobe xecc loxo bi pousse ma tout mu danel ma
sambalo bi man lay def lolou man may bayam yow xam nga man xamna dof lo dina japp la pantongul la xam nga bu baax xaw dibor ak sambalo bi dañ la wax naka sudul non dibor ak sambalo bi dañ ma toroxal saga sax def nañ mako tay saga ndax yow rek sa ñak fayda walu wara lolou yow la koy laaj yow lay laaj lu waral lolou dibor lan la ma yabé dibor toñnama dibor liñu sék ak mom mu sék ko ak sama soxna xam nga wa yow mané lolou jarou répéter yow lan la dibor def ak lu waral dibor dina dépasser dañu mom la xamul dañu dem di jël xarmi mu ñu tek leen xarmi bu leen ko fi jëlé té yow mi yañu waxon né may nga ñu xarmi nek té xarmi jëndo ko sambalo bé sa dooma ko jënd dit kon fi lako riru la fi lako riru la xar mom xam nga ni jomb na leen ko jox ba du xarmu wex ma ngeen fekk fofu wa li motax fi lako riru la xar mom dina ko jël man di lako jox yow sama doomu nday nga koy tabaské xar mu ndaw mom nok mu lu sul won dara xam nga ma wax sa bay bi mo meuna fet wax nga mako di ci kanam ko sama rusul won dara dina la sa bay bi mo meuna fet ci tol bi la ma fek ni ma jëlal xarmi nga sa papa ne ko mu ñew jël ci xarmi jox na ko waaw xar mom nga ñu waxon du bobu yow ya ma togn du bobu yow du xar mom ya ma togn bay som lol fama ko waxon fiche indi nga problème duma dem sa kër yow fiche indi nga problème de yow mi ya ma bëgg jaxass ak sa bay papa nan dem way waxuma la xar mom yow papa nan dem yow mi ya indi problème ki gor pire la Alhamdulillah ko ak jëlul leen xarmi rek kon sante alhamdou ak tiant lillah ñeel na suñu borom han xarmi ngeen fokk dina leen ko jox yeen ngeen koy tabaské xana man nak man takku jégo na moy sama yaay han bure man rek du ngeen laal ndawal de ndawal mom du ngeen ko mësa laal baxna bor lamu def neex na ma